alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammad al-makin wal amin wa ala alihi wa sahbihi wa khadim umati wa zalama taslima. yéen mbokk ji nga xam ne yéen a ngi ci daara Bara Xumam Sëñ Tuuba ak mbokk ji nga xam ne ci pencum bari jàmm xumma di sunu penc ak mbokk ji nga xam ci daara Serigne Cheikh Oumy Ndiaye sunu daara ak mbokk ji nga xam ñu ngi ci daayira Mafatihul Bichri Touba daara mi di sunu boyira di sunu koñ itam waa daarul mi na ndeysaan alhamdulillah. yéen ñëpp ñoo ngi leen yu baax di leen ziyaara di leen jéggulu ci kaddu gi di ñaan yàlla mi nga xam ne nee na moom képp moo mën a dimbale mënuñu defa ndimbal ci dara Seexul Xadim. yéen jiinu am ngir liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké yal na ko yàlla matal sakk ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. dafa mel ne tey la yowmul jumaati te moo di sayidul ayaami di sangu bis yépp di ñaar fukki fan ci weeru korite wi te moo di sawal 1441 ci gàddaay gi wa kazalika itam di la 12 juin 2020 ak jumaatu ji nag ci daara Bara Xumam Sëñ Tuuba bi ñu ko tàmbali ba léegi ñu koy jagleel njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy hadis te ni ñu koy jàngale itam saa bu yàlla dogale ñu toog fii nu toog jàkkaarloog photo Serigne Touba wii njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam liñ ci njëkk a gis la ñuy jàngal liñ njëkk a gis moom la ñuy jàngale ndax yonente bi moom léppam dafay bees te du màggat mukk rawatina ay waxam ak i jëfam moo tax ñaari hadis yi nu njëkk a gis tey ji su ko yàlla dogalee moom la ñuy jàngale. hadis bu njëkk bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kullu sarabin azkara fa huwa haramun rawahu al-Bukhariyu wa Muslimu. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lépp lu nit di naan moo koy màndal loola daa haram loolu la yonente bi wax ca Muslim nee na yonente bee ko wax ak Bukhariyu. te Serigne Touba nee na li tax samay wax di sedd xolub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu duggal jannatu lépp lu ma wax xolub yonente bi da ciy sedd daan ne loolu li ko waral mooy man ci Muslim ak Bukhari yu lay solo yasurruhu ila aljinaani qalamu liyal Bukhari wallahi ndeysaan li yaxtafaahu al Bukhari wa Muslim loolu la Serigne Touba wax. kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu sarabin azkara fa huwa haramun lépp lu nit di naan mu koy teqaleeg sagoom loola daa haram loola dafa haram. waaye ñaareelu hadis bi itam lan la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nga xam ne ñun ñëpp a ko war di bàyyi xel ñëpp te mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kullukum raa'in loolu la yonente bi wax kullukum kenn ku ne ci yéen nit ñi raa'in ab sàmm la wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi xoolal lool rek yonente bi nee na kenn ku ne ci nun ab sàmm la te lim doon sàmm danañ ko ko laaj lim doon sàmm danañ ko ko laaj. te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ma waxal lu amul dem sawara loolu la yonente bi wax. te yonent bi nee na kenn ku ne ci nun ab sàmm la te kenn ku ne ci nun li muy sàmm danañ ko ko laaj. yonent bi lan kan la njëkk a jiital mu ne fal imaamu raa'in muy benn mu ne war rajulu raa'in fi ahlihi muy ñaar mu ne wal mar'atu raa'iyatun fi bayti zawjiha muy ñett mu ne wal gaadimu raa'in fi maali sayyidihi muy ñeent mu ne wal ibnu raa'in fi maali abiha muy juróom. loolu la yonent bi wax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fal imaamu raa'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na imaam yëpp ay sàmm lan imaam yëpp. kon mboolem imaam yi baye boo ñuy bàyyi xel ci barab yi ñuy jiitee ak ca koñ bi ñu nekk
puisque bu ne imaamu ra'in du ceeg nag jàkka ji ak jumaa ji képp la de waaye même waa koñ bi rawatina ñi nga xam ne saa bu dee wax ñu koy bàyyi xel saa buñ ko gisee di ko warmaal saa buy julli ñu ànd ak moom saa buñ amee xew wax ko mooy tudd doom ja sax mën naa am fal imaamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi loolu la yonent bi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na imaam june ab sàmm la te danan ko laaj lim doon sàmm xoolal lool rek moo tax am na ñoo xam ne ndeysaan buñ di xëccoog imaamatu danoo xamul seen bopp danoo xamul li ci biir ak imaamatu rek waaye imaam ku ko xamul dëgg du ko xëccoo de imaam fal imaamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nee na imaam june ab sàmm la te danan ko laaj lim doon sàmm de te mën naa am kon lañ koy njëkk a laaj mooy julleem yi moo tax am na ci loo xam ne ku ko mënul lool waroo sax di bokk ci ña koy bismillah waroo sax di bokk ci ña nga xam ne dañu koy xëccoo mu ne fal imaamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi nee na imaam june ab sàmm la te danañ ko laaj lim doon sàmm ñaare bi itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na war rajulu ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ñi kenn ku ne ar rajul sax la yonenti wax nee na nit ku ne ab sàmm nga ci sa ak njaboot te moo di góor gu ci ne te danan la laaj ni nga doon sàmme sa njaboot loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam lan la ca tegaat mu ne al mar'atu ra'iyatun fi bayti zawjiha wa hiya mas'ulun an ra'iyatiha yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen ju ci ne itam ab sàmm la ci kër borom këram gi xoolal lool rek ñëpp war di ko bàyyi xel jigéen ju ne ab sàmm la ci kër borom këram gi xam nga yonente bi dafa mën a jàngale xoolal lim njëkk a wax moo di imaamu ra'in war rajulu ra'in fi ahlihi mu ne borom kër gu ci ne ab sàmm la ci këram loolu la yonente bi wax borom kër bu ci ne ab sàmm la ci këram danañ ko laaj nan la doon sàmme këram gi ak nan la doon sàmme waa këram gi danañ ko laaj loolu la yonente bi wax waaye yonente bi ne ñetteel ba itam mooy yéen jigéen ñëpp dee leen ko bàyyi xel te ngeen xam ne jigéen ju ci ne ab sàmm la ci kër borom këram gi te danañ ko laaj ni mu doon sàmme kër gi waaye danañ ko laaj itam ni mu doon jëflanteeg borom këram ak nan daan jokkalante ay kàddu wal mar'atu ra'iyatun fi bayti zawjiha wa hiya mas'ulun an ra'iyatiha loolu la yonent bi wax nee na jigéen ju ne ab sàmm la ci kër borom këram danañ ko laaj ni mu doon sàmme kër gi ak ni mu doon sàmme ñi ci biir kër gi di leen bàyyi xel waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam nee na ñeenteel ba itam mooy mbindaan mu ne ab sàmm la te danañ ko laaj ni mu doon sàmme alali sangam bi mbindaan moo xam mbindaan mu jigéen mi ñu jël ci kër gi moo xam dafay togg wala muy fóot wala muy bale wala muy mélanger moo xam day yend wala day fanaan wala dafay féete yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne am mbindaan nga na ngay bàyyi xel ñi ngay jëflanteel ak ni ngay jëflanteeg ñoom moo xam ci kër gi la wala ci bitig bi wala ci oto bi wal ghadimu ra'in fi maali sayyidihi kon dekata am mbindaan mos maanaam nin bëgg li maanaam bu tasul yaakaar ki ko yor mën naa dem sax ba di ko jox alali boppam mu di ko surveiller puisque yonente bi mu wax nee na mbindaan mu ci na ab sàmm nga ci sa alali sang bi sa sang bi alalam yëpp bu ne alal ji nag du ci egg nag sa xaalis bi waaye lépp loo xam ne alalam la tàmbalee ko ci buntu kër gi ba ci biir kër gi te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am mbindaan sax day sàmm ab sàmm la te danañ ko laaj ni mu doon sàmmee alali sangam bi bu ne alali sangam nag mooy ki nga xam ne moo jël mbindaan mi kooku ab sangam la moo xam ñaari jigéen la kenn ka di xaadimatu bi te moo di mbindaan mu jigéen mi ki ci des di ki ko jël moo xam ñaar la
ñaar ñëpp di ay góor wala sax mbindaan mu góor mi ku jigéen a ko jël wala mbindaan mu jigéen mi ku góor a ko jël puisque ñett yooyu yëpp benn bu ci ne dana am te ñett yooyu képp a mën a am te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbindaan mu ne ab sàmm la ci alali sangam bi te danañ ko laaj ni mu doon sàmme alali sangam bi waaye bi ci des itam lan la yonente bi wax nee na al ibnu ra'in fi maali abi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doom june ab sàmm la ci alali baayam allahu akbar allahu akbar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doom june ab sàmm la ci alali baayam te danañ ko laaj nim ko doon sàmme ëllëg moo tax dafa mel ne bu yëggut hadis boobu ñu jàngale woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lim doon wax wala sax yaakaar naa samedi la woon de ci al-Hisaab ji ni ko Sëriñ Tuubaa jàngale woon te dafa mel ne samedi gaawu ji ñu weesu la ak séegul waaye yonente bi mi ngi gën a dëggal li Sëriñ Tuubaa waxoon kon li Sëriñ Tuubaa waxoon ne man samay wax ci alxuraan ji laa koy jëlee ak ci waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy hadis xoolal juróom yi rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na juróom ñi kenn ku ne ci ñoom ab sàmm la te danañ ko laaj nee na doom june ab sàmm la ci alali baayam te danañ ko laaj nim doon sàmmi alali baayam bi allahu akbar ndeysaan moo tax ñëpp war a gën a góorgóorlu yar seen njaboot gi te jàngal leen ndax mooy tax li leen war ci seen digganteeg wayjur yi ñu man koo matale te dafa mel ne tey jii rek dégg nañ koo xam ne nee nañ dafa rey baayam te loolu liñ koy dégg bari na tey jii rek laa wax de xam nga tey la 12 juin 2020 maanaam démb la am ñu jàllale ko tey jii ci xibaar yi ñu ne am na koo xam ne moo rey baayam te waxambaane la te bu yëggut itam am na koo xam ne moo reyaat baayam allahu akbar wala moo rey baayam kazalika itam te biñ ko laajee mu ne baayam day sonal yaayam allahu akbar xam nga bu njëkk gone yi bu ñuy fo ci seen biir bu ne mbay moo rey baayam lañ wax da yéemu nga xam ne xale ñi ngi jàng expérience parce que dañ naan mbay moo rey baayam maanaam mbay mais duma wax santu jàmbur nag baayam moor la tudd allahu akbar waaye gone yi nga xam ne amagul expérience waaye ñi ngi jàng dañuy defe ne maanaam mbay daa rey baayam fekk déedéet waaye ndekete kon gone yi liñ daan kafante ba léegi sax mi ngi am mbay moo rey baayam léegi moom gone yi dañ ko daan kafe ak di jàngalante ci seen biir di yokkante ay xel waaye léegi loolu dëgg la man na ne diw sàngam man naa amagul fanweeri at moo rey baayam allahu akbar wala yaasu billah moo tax yàlla ak yéeme yàlla li mu waxoon du dañ mukk wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbii wallasi xabusu la yaxruju illa nakidan loolu la yàlla wax ci suratul araf yàlla nee na ku bëgg am doom ju baax doom ji nga bëgg am danga koy tànnal yaayam xoolal lool rek waaye ku bëgg am doom ju baax di jigéen doom ji danga koy tànnal baay de daan ne kenn ku ci ne nu mel la doomam di mel ci jëmmam ak jikkoom loolu la yàlla wax nee na ku tedd lool te sell lool te yaru lool te yiwe lool doom ju mel noonee lay am waaye doom ju ci ne na yaayam ja mel lay mel te loolu aka mën a nekk ndax doom ji ci diggante yaay jeeg baay ji képp la jóge fal yanzurul insaanu mimma xuliqa min ma'in daafiqin yaxruju min bayni sulbi wa taraibi innahu ala raj'ihi la qadirun loolu la yàlla wax kon li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne doom ju ne ab sàmm la ci alali baayam te danañ ko laaj nim doon sàmmi alali baayam ëllëg yowmal xiyam kon laaj yépp dafa mel ne kenn ku ne ci ñun mënta génn ci juróom yi benn da ngay doon imam wala ngay borom kër am soxna am sa kër wala ngay jigéen di sëy wala ngay am bindaan wala ngay doomi jàmbur yonente bi ne nag juróom ñi kenn ku ne ci ñoom ëllëg yowmal xiyam danañ ko atte ca kanam sunu borom laaj ko lan lim doon sàmm ak nim ko doon sàmme waaye yonent bi lan la ko mujj tëjewaat mu ne fa kullukum ra'in kenn ku ne ci yéen nit ñi ab sàmm la de wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi
te kenn ku ne ci yéen danañ ko laaj lim doon sàmm de xoolal lool rek muttafaqun alayhi an ibni Umar kon daal noo ngi ñaan yàlla defal ñu tawfiq ak ndimbal di leen ndokkeel bu baax saa bu ñu waxee ba juum na ngeen ñu ko jéggal di siyaar bu baax a baax sunu wayjur wi toog Baye Abdou Bey mooy itam di suñu dëkkandoo bu baax a baax ndeysaan di siyaar waa këram gi yëpp alhamdulilah kon noo ngi ñaan yàlla defal ñu tawfiq Baye Abdou maa ngi jéglu baax a baax ci toogaay bi yàgg bi damaa nekk ci liggéey Serigne Touba bi waaye noo ngi ñaan yàlla defal ñu tawfiq ndimbal assalaamu aleykum jërë ngeen jëf